suka seremu. Tu harus fatal masyaallah. Fatal ti. Kon man kon tanah. Ha, di mo. Sada, nek namo. Bo kon tanah re. Kon tanah. No monsieur. Ha? C'est excellent. Ñin li rek lañ ci doon wut. Vraiment. Très bien. Ouf. Ana re bi mari nak mo. Wala ma jox doole ju mu yeggali dusi muy ci kër gi. Ba mu senje? Oui. Wala ni sa kër. Kër gi. Bu fi am benen jaxal. Sa kër ci. Merci kër. Mais nak da djeglu parce que dina la fi ba ndax il faut ma yeggali dusi. Ki mo. Xel me xalat bi yeb ci liggéey. Mais c'est normal. Oui, na la sax lo lay xala. Gis nga rek. Liggéey na dafa am lu ko nak. Ah. Niki mom. Niki man. Mané lélé mo jël jogé bureau rek indalé ay pile de dossier ci kër ga ngir djukki liggéey bi. A soko deful du sorti. Non non non, c'est mon sport favori. Wabi. Vous m'excusez encore une fois. Hein? OK, bonsoir. Allez. Yama. Chez la toile. OK. Wazar. Oui. Man ci mo ci bir. Région de Sawat. Il faut ñu waxtaan ñu dum tuti tuti. Lima bëgg nak moy xolal bu leen yakamti dara. Waxtaan leen waxtaan bi na neex. Bu leen ragal dara. Inshallah. Boy. OK. A tout à l'heure. Yama. Wazar. Li nak da gemé wu mako won. Lolan la non. Ñi ñaar doong ci neeg bi. Ñi ñaar doong ci neeg bi lool lo ci xala. Dara xana rek ngir ñu mëna waxtan. Xam nga Olof da fay faral di wax ni wir wir jaari ndari. Man damay dem rek jaari ndari ben. Yam dama la bëgg ci yalla tax gis nga ba mu tassante ak yow ba léegi ci restaurant ba sama xel jógewul ci yow mënuma fexe ba dindi la fii sa mbab Sall yaakaar naa ne du ñun ñaar ñëpp weesu nañ fu ñuy fawee dama la nuru fokat est ce que da nga gis sama kanam kuy fok yama bu nekul won deug ci man duma joge sama keur ba fi ñi taxuñ teet ma yegal ci len suñu ande insha allah do ko regretter sad ni nga waxe ni xamna ci sa deug nga nek comme nak wax nga li nek ci sa xol man tamit dina la wax deug awma droit ben yon di la gem lo lo xamna ni nekul ci man du deug mais gis nga fi ñu tollu ni problème yima am ci sama bop bi daf ma doy seuk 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 dafa bari ba nga xamne ay nek di ngoro yo ak yoyu awma sax temps bo manou nek franchement ah bêtement je savais que ni bu ñew fi du yomb lol ndax ku lo xol xamni xel ni do jigen du yomb yomb lol mom taxul ñuy wax jaru sa xalat je crois que tu n'as pas compris non waye ba tay ak lepp lu mu ci wonti doon ba ngi ñibi ni bay la ngir mi legi nak sebab yow nga xalat ndax na la yegal len de wax na la ni doko regretté mukk té nak duma goor go xamé rek ku gaaw jallaxu la wa sada waye dé dina la xamal len manet bala nga dem dima doon wax wax na ko faré man de contane ma waxtan ngeenu ba waxtan nañ xawna jafé waye nak
yalla baxna. Ah dina bax nañ dundé yakar mané bu ragal da alors yam okay jaay ñu fanan jam bul faté lima la wax na nga xalatat bu bax baxna dégg lima wax baxna jaay merci beaucoup ndax dañ ni bop su naré am barké nopi yi dégg cey sax dégg na dëgg dé jërëjëf way la ñu def non ñitt leg leg nga xam luñ la wax jam dina am kante ya masa loxo bi man mo yow na xara nak yama nak xara mo xak yow yow lan la yow luy titeru ak di seral ak di deugara xolal gis nga bu bo jappé bu mu deug bo moytul day dag yow nak li tubab nan face à face mama verdict wa jot na ma xal yow fek nga mi man tok na ba pare yow wa xam nga ni mëno ma jaar fenn man ci ci américain la jog gis nga sa saade mi rencontre bañu amone ak mom ci restaurant du dajé dé du hasard mise en scène la bo xamné yow ya ko def complot sa way bëgguma ko may xamna lepp waye nak mom lén dina la ko xam goor ci bopam marax baax suru teranga doy na dama né koku man nga koy wax camera bam dess ibrahim ibrahim waaw koku c'est autre chose ah kon baxna té dina la wax lén lima gëna yok ñew sénégal ibrahim ci la bop nah dafa am lo xamne duma don vivre la ci sama sey muy erreur bo xamne dama ko defone diko djeggul fi ma toll beug ko réparer yow yama erreur bu tax nga wara delu ci wat fi ci sénégal djem ci ibrahim kon da jaxam ayta li nga wara xam moy sama digeunte ak ibrahim du won ben fan du won ñaari fan tay du lo xamne ni da ngay jek jek rek faxas ko mu jall nga dem mbeugel gi maam ci ibrahim mom duma ko weddi dal xolal jigen day reey beut yow ma sha Allah mel nga ni nga wara mel yow lan la ibrahim bugula tay bugula suba dalay tardé man mi ma la koy wax ndax may sa xal may sa doomu nday dama bëgg nga uppi sa nopp mu baax degluma yow ibrahima lim la def fi ci kanam ñepp bala nga dem états-unis dang ko fat ibrahima mi ngay wax toll won na mama bo xamne malako gënon na bëgg fat malako gënon na bëgg genné sama xol ndax su ngeen ci amé lu leen metti rek man mi ndeyu mbil gi ma ci gënon na am luma metti témer yoon ak juro gis nga bama reme etage gor ñama fa gissone bëgg ma ni suuf lañ toll dama ci tan muniru sey ak mom dama seyon ak muniru ben pour mëna faté ibrahim ñaar pour wan ibrahim ne ko budul mom di maroma ma amone nak jëkkat ju bax kuma bëgg bëggamewuma yamalewuma ak len xifuma maruma raflewuma jaxlewuma lepp lo xamne rek luma soxla won do suba ba jantu so mune ro nga ci taxaw beugul dara luma naqati waye nak ma set ba setan ta sama bop xamne nak mak la koy may yar moy la dal xelam nax tollu won na ci jamono jo xamne li tax man na la damay jéggalu du tuti sama borom suma teudde ak muniru sama xel yeb ci ibrahima lay nek bobu sen nak daganatul man de dama ne yow loy wax ci sey bu daganu lo daganu yow sey lan mota waral ba daganu sey dagan mom la ñepp di bëgg mais façon bima la wax la bobu sey mom baax yalla ñu ci yalla mussal ayta bay non jeexna
matu ko jatto jatt wote yalla gëna gaw yu nomb na la xam nga ne mala raw xam nga ne mala raw wa ci lo nek maye ni san li lepp yow la gis nga ko de maye ni futu li yaangi ci kawm de mo gis na la yu wa mané lima dégg nak xam nga ne mo fi indi gaayo mo dem na fan wane ni kër gi dotu ko bok ak man dotu fi tegi ci tankam way yow mané déggo lima la wax kër gi la wax wat nako dotu ko bok ak man la la wax ni yalla la de ndaxte yenn goré dañuy sul sen jëkkeur ba paré tok nak né dañuy wujé ki nga xamantene modi sen jabar dom ci kër gi di len fatte ci bir kër gi yilif sen dom joj comme ni yilifé won sen jëkkeur yi rak fi du fi am fi mom ma fi yilif no wolu na la ci bom waxé lolu gëm na ah kon gëm nga ma xaar ma ñu way xam nga la la dedet wax ma naka nga def ba sa jëkkeur loko wax mu def ko la ilaha illallah kay ma wax la nak gis nga jéggu né ya xam sa fému kër di mu ko jangal dé ah yi yaay xal dama la koy jangal xam nga yow la la bëgg sax Ibrahim wa jël walam ci société bi man amna sama amna ki sama diplôme amna ko dañ may jël ma liggéey fofu après dibor man amna sama diplôme dibor né na dama lay jël waxtan na ci Ibrahima youfi da day la wé waye da nga ko maray moy dem diko wax sama yaay sama dem diko wax sama yaay mo bilé xaar ma ñu liggéey nak suko défé suma amé sama liggéey après nak ma jënd sama auto bu toy xép yaay fi di wax rek ñu ñor lu ñor so démé waaw da nga joxe li sama yaay dëng yéna ko fani na fa ñu légui après ben demi bi man maka mom mo dara mom mo ci dara pour sama yaay la demal joxal mako gawal li mala wax mom la def ba mom Ibrahim waaw man dem ben li nga wax ni ba bay mi ngi melne lebon rek clipone ci samay nop kon dal di bor li la def ama li ma gëna metti moy xolal li ma def sotal na bi sas bu reuy xam na lol naka man la ko def du la gay yow waye nak lima doon ñaan yalla amna ko dama doon ñaan yalla dox ba gisante ak yow balu la ak bu baax sukkol la ramal la tuubal la ndax toy ñaala bal ma ak bal na la ci xol bu sedd bi wa am ne yow xana endroit bob ya ko ko won wonu mako ko sax parce que man xawmako ni jaayam la dama ko gungé rek man na ma ngi doora xam lan moy secret di bom wayo xana do ñu yobbu fofu fofu mom man duma leen fa mëna yobbu wante mom ci bopam dina lañ jox adresse bi suma lañ joxe adresse bi ngeen dem fa ndax daf ma xam motax mënuma leena jox mënuma leen fa yobbu dal mais adresse ba ngi dafa voyage mais bu ñewé ngeen dem fa wo waaw légi yow bu ñëwé da ngay wo sax waaw wax léen wax par waalaikum salaam salaam ci yow amé taala waya def amé na nga def waan fi ben gëñu ñëw gisé li ñëw gisé kay waaw xamna ni yow mi yama la fi indi lolu mom dëgg la mom yama la fi andi wa kay wala fo leen ben dañu gëjë gisé sax wala kay ni ma téléphone bo bala jàng wama ci dëng wa da ma ngi seen kanam wa merci baax na ben jërëjëf wo gis ku ne xamna yeen fa ngeen jogé téléwul lan bandex lu xew mu ne jëlé bandex ma lay yakarna ni ci société bi bo mo ci ñu tejj ko da Ibrahim mo ngi laaj walla tejj tejj kay ah ñu ko xamanteni moccu non moccu ba sonna mu ñu deg moccu bi ah wa situation bi il faut ngeen régler ko wa Ibrahim yeen fan la jëm ak ñun Ibrahim dal ay ta ci tanku wor len dong la nek fu mu dem ak yeen mom jaru sax ngeen diko laaj nax gis nga len dal dina len ko xamal li mbenn wax fi lepp bu amé ma xamné Ibrahima il est temps que nak yeen yi ay mbokam ngeen jog sak ci mom pexé dé parce que Ibrahima nak li mu nekké tayuko waxtan wax deug ci la duma la dédé nax man dama essayé ba sonno mais man dafa am lo xamé sax dama ko xaw commencé imaginer mais affaire dafa mel dafa am lu lalu ci ginnaw quoi ak ko nek ci ak ko nek ci ginnaw affaire bobu ak ko ci lalu ak lu mu lalu la la wax li Ibrahima bëgg
man duma ko nangul man dal li ba ci xam leen dafa melni dibor ba mu randale ñi ko jégué ñepp ñi ko mënon gêné bo nopi dafa bëgg sax saxi xaalisu ibrahima bi japp ibrahima wagn ko ba mu set ba mu melni limo mu sanni ko ci xaj ibrahima torox té lolu bu amé man mi mënuma sétan lool bala ñoo yegg fofu nak ma dal ci juk té kèn duko sétan xam nga lan wuyuma yow ay xam nga lima len di wax lena la solution bi dal moy fi ñu ben wax ñu jëm ko sét sali yow bo joggé nga jëma dem sét ba xam dem fan ah dem fu ma xamul xala mu ko way bul son man mi may jëm jeexna may ndey miligi borom dejj bi mën na joy dejjem sama xol dafa jeex gis nga nak nena la bayil salu salu sama xarit la de salu biiram gure gog ak ni mu ñaawé ya ko wax mako wax ba salu nga xam bu ma ne tollu ci biro mu commence dima xol nan na ni bayil jambour dama ka japp kay jappu baxna wa yeen ay tan sax taay xam na mi dala wu son na la ilaha illallah pare wa sa dom jëm mu guru ya xal bi ni woy di ngay yeen ki dafa xibon rek ki ay yax kesse kesse la yaay dum bu ko xass na xa no boko ay yalla tere ki day mo ko dara man dafa xibon do mu ma dama na nga def ngay sante yalla xam nga sen wa kër ngi fi xam ba dara ki te leen en dafa ko cion ñoo fek alhamdullilah man kat sama chat mi la yoni won mu xamal ma ne ma sa yaay gedd na ba dem waye nak lima la yegal moy da ngay na se ngor te muñ ndax gis nga ñun mag ñi dañoo nakare nekkal te kil mu ñu yor mom de mëna dal ba dem quoi mëna ba dem wa mané mba dem bi jigeewul ci dibor mi bo loolu it boy xol nekkul luñu mëna wax ndax dibor mi ag nak mom sax ci sukk ci kala mom tumal ko fi xana kay dañuy japp ni xeyna waxu nit ñi dal xamane moko gonfler ba xolam yaqku ci mom dal len nak man moma ci jaxal mama moy ko gis nga dibor mi ginaaw yow ak man mi ni ma woor ñepp kel bu ko ci gis ñepp ko wedi ay lool mom yalla lay jamm de lool nak mom lu upp sama bop la luma jaxal la luma jaxal la alors lu jaxal na way jaxalul yalla lool la jaxatul na ci aduna koy bari yalla yalla dama mëna fajj te yalla fajje nit ñi de soxor nañu soxor go xamantene ni digënté bu ñu fekk yaq ko waayo dama lay xamal ñaar ibrahim gis nga dibor mi fexel ba yow bu ko wax lu ko nakari bu ko def lu ko nakari ndax dibor mi sa dibor la nit ñi yaq rek lañu man yaq rek lañu man yow nga fexel ba yow sa digënté ak dibor mom bu ko kenn yaq ci addu gis nga xam lolu motax fuma tollu makoy jëm di ar waye nak buñu faté ni ki mu jotel sama yaay la wa jurel tayit amuma kenn ku dul mom tala ñu la wa ñu dama for ma maangi da fo jëm ni hein fo jëm ni sama kër ma bay ko mu dem la ngeen la fekk ñuy waja gëj bo len jëm ni yow sama yaay ni sété yow sama moy tu bo le do yaay ci gis ay ñuy dubal ci li nga xam man ak yow la sama wetu yaay bo fi togate nga xam cholu fi nga bëgg top du togu fi du feex xale bi blay mo bëgg dënd ndo rek ki da man dama jaax rek man han mi ne bo sax dëng yow bañ naka bu nuyu ma dama bëgg nga bay ka yaay ma sama yow bu ma la ray dama len man yoy andi wu fim nek ni mom waxtan la bëgg def ak yow xam nga sa jëkkeer ji mom nga ko li xalé nan kidnappé nako yow kidnappé nga ko yakkan kenn neew fi yow do nga ya fi ne
lima bëgg duga sa nopi da nga xam ko moy fasiyene ko mom fasiyene ko bot roganti ko tan najal nako nak nekol katim nak yaay ha bu tedde nelawal na sa xel dal jigen mom nayo dong yaay doguma la doguma la de waye bu mu fatene tas na ñaari yoon ay xale bi la melde man la xawla wala ay xale bi dom del wax jam yo del mu ja wax sa bakkan wuyuma del mu ja wax lolou kën dako wax ci aduna tas mom moy dernier wax gis nga ki ak ibrahima suska la mort ki waw du fi joge du ran sax man lolou sax mama lolou sax man mama man waxatuma ko ligay fokk société togal ne yow mom bu yebol rek wer bu de dama fayé ku ci way yaay xam nga lan la bëgg ngi xamaguma ko do li yaay dama bëgg lu wax tégué ko la alhamdullilah akhi rabbil alamin lo ma sa wax ci aduna dom bi ma dakal dag ma gindal keur ay yaay xam nga sama tante su bimu genné légui yagul dédé yagul dé suma la jélé légui indi la ci keur gi mbabor top ñun andi fat sama lé suma keur ma dugg fi waaw yi wax mbabor way dañuy dé ciat dañuy japp fad ñuy dé waye nak yaay da ngay téy ma défaté rek ma daan def ci fim nek ni do lima wax neex na ma lol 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 waye nak fawon fawon rek yaay ni sa xel dal gisso ma ngi kon nga na def bek xam yow togal gisso ni ma mel xol ma yaay ko la sama keur gi ni mu sangé ginar mo ginar bu mu set ginar bu wu bu ni tof ni wal mu set yu ni sa xel dal mais bra waaw mais yow bo jilé 42% mais ñaat mo ci def te fiñ to ni xam nga ne fournisseur yi commence nañ laacc sen xaliss ñu fay lan yow limay wax ni moy lan limay wax li xam moy lan mais ñu fay len loolu wax la mais yow da nga bëgg ñu fay ñun wa mais man lu bëgg ni ay fay señ bi mais man 42% la mom mais sa ñako laaj mais fournisseur yi laaj seen xaaliss nak ñu fay len mais ñu fay len wa mais lu ñu déssé kon après ñun ah mais loolu man limay ci xam Rem wa am CV kula ak na fi la lay doy CV kula ak na fi ah sa sa tebe bes sama bu sok ubé nga ñëkkalen ci ay gar yo ala ko ñu def non wa on tell me d'après ala ko am ben problème Dibor yow li may neub ñep yow wër nga Sénégal yépp wax na ni man damay tiji société bu bess ay Ibrahim yalla té yow tamit té buñ koy waxtané kéro courant ngi top té Ibrahim am na lu gëna jamp lolu Ibrahim lan la té encore bi am xol mu la koy waxé mais soko waxul duma ko mëna xam Ibrahim sama yaay dañ ko gënné problème la ñett wéru lu wax fayuko Ibrahim nak alamu mi ngi ci buntu kër ga gënë nañu bagage sam ñepp tek ko fofu Ibrahim ta gudina ci man fu ma jëma gatché gi ba ay xolal bayal joy nak nga deglu mo ha am damal nga passal bagage nga yobou ko keur la han way wuyuma fi nga baye sa joy yo tout damal passal bagage nga yobou ko keur la ñu top mu leen amal appartement bu ñu dekk ko am jogal dem bala muy gëna guñu han wa me day baye joy nak yo timit soxla si okay atal man da mal so ana ya mag Ibrahim bon yow da nga faté kéro bi fi mère Aïssatou ñëwé ah ci lako ya ma digon visite fa la dem ah bon kon fofu ñu dem wa chay gis nga ni di Aïssat bi ya ma xamé ni mère Aïssatou dem na ci Assatou ci mbour ba tay motax tay ji mu jël décision dem fofu pour waxtaan ak mom nuy walé Assatou wana la mère Aïssatou né ñun ñu ngi ci ginnaw ba tay jay man yaam dama ko yërem
top ci ginaaw Ibrahim mi di denk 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 ko top to ko falé ko xol ko sax ndam ngi dund way taxana yene yi du mbeugel yem ci yama de dafa bëgg Ibrahim ba dof man suma yabone moment bi ñu nekk ni nim ko bëgge mo gëna normal nam ko bëggon bi ñëkke collège dinaar de ci man xam nga luma jaaxal ci mo leg leg da fay jikki jikki absenté ba nga xam ni assalamu alaykum alaykum salam ayta salim naga def dal way ça va ça va ça va pas gagne lu xaw togal togal bar jam salim boy Ibrahim da lay laaj param walam lay laaj société bi nan pour la parce que dafa bëgg ubi société bu bess ci nek non mané tay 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 dibo moño gaddu ñaari CV indi ko ci bureau ma ci tek sama beut c'est pas vrai waaw kon bok Ibrahim mom daf ñu bëgg trahir hein assalamu alaykum salam enfin toi yow yama xaw nañ la wëri yeen guddé ngeen di tax xam nga situation bi nak ah ma jam rek mo len tay won jam rek bébé wa mbour ak len di nuyu wa na ngeen de ça va ah mer asitu ma nga fam suñu dalen ana sa fi ah ñu nga fa ñu ci jam da ñu ci jam waye de mer asu de mom mom ça ne va pas mom dal genn bi mu genn keur Ibrahim daf ko def choc ba paré man ci sama kanam bima accé tout rek dañu téléphoné wax ko ne ko légui yaayu dibor ak ben sœur dibor xam ñi gis nañ légui kër Ibrahim ñoo ci kër ko top ñami waaw mom da en quelque sorte dafa melni dafa bëggoon yaaji dem mu indi gorom mu tok ci kër ñu da la gissé loolu ëpp na dima wër bo ni may mel asu son na trop ciono gi mu nekké ni vraiment yéré wu mako won dima xamul Ibrahim ni mu meloon ci ndeyan joju ak ni mu ko bëgge won Ibrahim mu na yexi bo fi ginné ndey ndax soxna man en tout cas duma juk ci di len ko wax Ibrahim xamatu dara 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 ci lu muy def mom dal dafa melni dal di wo dako tak ci lafu seureum bi di ko cyalli cyalli rek lu ko neex mu def lay no dibo dal moy ngam waye ba sangi ci bëssi de ci de tin nañ waye Ibrahim wa sa sa ci bu bëss bi kañ lay door afen ma ngi ci de mais man day ko la wa may xalat sax ndax duma ko bayyi def jëma def leneen ko def leneen so bay lo loy def afen xamaguma may wa yeena ni tala tala dal de sak bam bot ton na man neena keur maam la jëw ci mbour sak ak mbour ah lolou la ma wax de deug la ndax man dajé nak mo mune ma yak yoni man mi ah lolou papa yo la na yak yoni mbour ci maama lolou la wax joxo so portable fof dal nak mom buñ ci waxul dina uppi loxo xalé loko bëgg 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 dang ko yar boko bay ci donka sigam na ëlluma jott mu tek la nakar xalé dafa xata dal dafa rew de tala mom ben affaire yow mom ba tax do benen affaire en ko baña yar rek yayam de mako yegg bo legge takanta xalé cher ba tala mom rewna ba jaxal na trop allo ça va bien naga def ah juste lo tax may wote ni dama ñew ko fi la diko la te ñaan ma xoma gadd na sang mi ngi aw yoonu mbuur xoma lan la heureusement wa me na xam nga luma lay wax dimbali ma ci lu mu gëna tel ëlëk mo gën na ñibi ci parce que lay jangi allez bonsoir ma nga fa ma nga fa ma la wax amno fi de man luma jaaxal rek xale bi luko mayum xelum dem mbour ak fum jile pass ba dug ci auto yi mom rek nak nañu xante deug nak sen dom ñer len ko ki dina len jaaxal de man aussi luma jaaxal la waye nak bertuma kam ah ta bertu la parce que yayam amul jotto tok top toko
mais yow lan ngay dox ba mënon tok top to sa dom mais ibrahim taalu du lire bo xamne dañ koy dama koy tey diko nab nabbe ah bon bagum jëmmal et puis dubor xam nga yow la la setlu ci yow chaque jour que je fais da ngay gën di wolu sa bop dubor attention yow sa jabar da la jital bo meuna ñew dakk sa yaay indi fa yaayam te ko fu meuna kepp pour meuna akimo lepp nit ñi li ñuy wax intéressé wu ah bon non xamul lu am solo ci man li nga xamanteni mo nek ci suma conscience te nak je suis tranquille dama lay wax ni sama yaay bu démé c'est parce que mom mo bëgg dem ko yow dal nam nga ko gisse da nakha nga bëgg ma gisse ko len mais suma jabar tuubal lako man dama yakkar yow sa bop mo fi nek tul ko ayew man lolou la yakkar ko wi ba bay ko bu ñew wa merci Ibrahim ben ça va ça va mais mais Ibrahim ça va bien ça va lou dal say tank ba jamé kon yow je vous laisse yow taw taw ah bon taw pale wu sonna ci la waxal ki suma collaborateur lako amul ben problème ma dey plan dama la soxla ma soxla bu ma ñor na duguma torop walaay deglu indi di bor la di bor waaw di bor dafa bokkon sama nit daan nat normal tok tok lu giroom ñetti wër lank nangotu la nat ba fi nekk ni wa mbotaay gi yep takku nañu ba deugar ne dañ ko yobbu ci yoon waaw dal de yeguma ko won mais nak deug na ñuy wax ni di ngeen jotté sama biir kër ndax problème du tontine bo parce que man dama ko téré won bok ci tontine sama yaay ak mam faral la bu ngeen jappanté ci ak mom yow kula wax lool waxu la li am loolu amul dé ay yow xana xamone te digënté ak yaam di bu wara ko yaq han té nonu mu yaq te digënté ak yaam non la yak sa digeunte ak ñeneen ba ci sa yaay waxna lu graw wa wédde li ma lay wax fexel ba gis yaam ñu la ci xamal bu bari tay kess ba wona ko telephone amna fuma ko yebal fofu mako yebal yeen ñaar ñepp seen dimbal la wa mais solo ci kess nga kañ ñeen fasiyene duggal seen plainte suba suba mo yobu plainte bi ngani ñatt la mel 200000 la ci amé légui ma defal chegu 200000 comme ça wax ji yëm fi waaw moma gënal dé OK ba baxna kon ma ngi dem ba ye xaduma dem vacances muy yeen yow wër nga yow man nga wat ne ap ngir nga do sac bi lonko ko rek fune nga yenn ko fa yo xolal dama ne da nga tollu jang foot
jang raxas jang yo xana yu ñaanu yalla am jëkkeer sey nak comme sa morom mi jëkkeer ah ñom ta ayda ak ñom ta xadi ñu may may waajo xamantene waajo bari xaaliss ah ma tabaxal nak moy yeet ay ma boba an sama yaay talangi wa tale yu fo nekkon ba melni sama ko mam sama ma ci mbur yo fo gile pass bu lu yobu mbur lo si laaj ah yo ki do def ki mom mu may sa ngay xol ki dafa rew ba dafa dof la ilaha illallah way bañ na moytu rek doxal dem sangu ji ba sa yaay ñew ma waxal sa beñ yeb lay wé way yow yow xalé bi xama de nga da nga mel ko xifé éthiopie ni way ha ko ubi suñu leg yeen bolo way yow ci xat nga na mako bi sama neex yow rew lo yow doxal dem sangu ji da ngay ni xaaral rek la ilaha illallah yow xol yow joro jur de do do def ci xalé bi mu me sa nga xolé yow ha way nak baxna bayil nonu ma bayil yaay ji dina ñew bu yaay waxuma ko yaayam man waxul jooni jooni lay wax man ki sa xale bi dama sétlu ci mom lu bare bare ba ñu fi duggé ba ngay ni si gis ñoo gis buritam gi la yemalé xale bi bëggu ñoo gis yaaduna xale bi kat ba mu juddoo ba légui la melni han ndax bon nga ci turundog yépp mi ngi ci mom awa xale bi mom bon way ki da tayor ci ko gis sew sa doom ay yaay yaay na nga def ah yaay nopi yaay lan la lu xew damay joy nopi na tara rek Tara, dafa ñu dama sagal nday sagal nday yaay taal xam nga yu do moro mom xana yaay sama yaay taal di ko sag xara ma jog dina ko yar yaay sa xol dina sedd xara rek Tara matul mama ala mo way sama yaay ko way dañ ko yar la ko rek way nañ ko yar xala dañ ko yar yeen ñop ay fimis ka ngay ma gissat ñu ñu dor ki ma ngi dem sama kër ma ya xam nga rawal dama yow rawal ci way yu ya ay wa xale bi deena way la ilaha illallah jog jog ay doom ji bu yalla ci yalla musa jog uy uy sama yo ma da mul wa doy doy na la ilaha illallah ya xale bi ma la rabbi amen sala ak la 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 doon wa ku yar sa kuy ba mag bala muy dan kenn yow lay ñëk daan assalamu alaykum wa alaykum salam ba meuf di la la yaayam ak maam de wala le bobo taala daal sama yaay daal def morom bu ko sama yaay xolé sax mu saabu tay ibrahim nak na la yëgal leen bu ko kenn ku door taala waye taali fo mo door ko man lamu la bëgg wax tuti li nga wax la bëggu mu leer taala mosu sax saga morom bay saga sayay non lan la ko def bamukoy saga mais ibrahima taala sama dom la dama ko wara yar ta dama am droit pour yar taala ku deng la ñuy yar bañu ñu ko yar mais sama yaay du morom mu koy dépasser mais lu ko séré mu koy dépasser sama yaay def ko dara dako laaj dong fo jégué jarna saga ci xalé bu tuti ki sax du morom ma sant mag man mi ba sama yaay bugo kenn ku ko laal waye mom tay mom sama loxo laal no mais ibrahim yow sa jabar dana jital bo meuna ñew dakk sa yaay indi fa yaayam fum la jaar lo ga jaar na sabakan gi bum rek dina dit mu ñew dom bali sa jam la yi oh ya xamna nak leg leg di deglu xali li ñi wax ci seen mbir yi amna solo lol ki day ba ma ko rombe ba deg wax dama ne won rek nak ni bëggën ko deglu wat baaxa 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 baax law dina xey bas di kala ñu law dina xey bas di kala ñu mis yep suñu mënon delo ni ci seen borom kéro gëd na bax lool Allah jëf ci baaxé kul damu ci ñaawé mo la sim am nañu yalla bal bismillah Salam alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Señu jam nga? Ñu sant bu baax baax. Jam rek. Sant wa? Mbeng. Am mbeng. No sant? Jaw. Jaw. Am mbeng. Jam rek jaw. Mbeng. Mais no da. Alhamdulillah. Jam rek. Alhamdulillah. Jaw. Barikal. Alhamdulillah.
Yeb di la barkal. Liggéey bi. Sant rek di la. Yam rek yam. Nek wa kër ga? Ñu nga fa. Di la barkal. Di la. Alkal. Señ bi man ma la téléphoné won ci suba. Ah yo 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 nga dëgg. Mariam. Yama, yama mbeng. Mbeng. Ñaata ngay sété? Yari téber. Tufli sa soxla. Mom na am benen soxna. Waaw. Am na benen soxna. Ba may tago ak mom amna kuma fa baye. Voilà. Ci. Neexul ba neexul day way ak lepp lu ci meuna am. Sa melukan wi day mi ngi joge ci jigen joji. Mom numu tuddu? Ko kan la sama dekk. Ibrahim. Ibrahim. Ibrahim yaay mu joju man nga ko jox dara mu lek la lol de gawma ne dina ma yom nax mom bima ñewé ba légui ben yoon kessa la ko gis mom dal dafa melni gis ma ak ko kare la yamal xam nga nak koku munu ma jot ci mom ba diko jox lu mu lek waaw dem ci jaaxa lu deug la nax liggey bobu ñu def dan ko def ci arber motax mu war la gannaaw te yamul ci mom rek taxna ba tamet do yag ben goor wa lol te amna goor gu la gis ko waxantel suusu beug dalay daw mel kuy daw new lolum mom amna dina la dimbali bu baax gis nga li nang ko def ni mala ko waxe bo demé bishop altina ci ngone nang ka sango boko sango yi bul fomp baye ko bam wo sa yoro bu sobe yalla boko defé woko te mën nako sango tay kum tay la inshallah boko wowe fu mu nek dina la wuyu te bu ñewé deglu ki nak limal ci wax bu baax def ko ci ngegenaay lo xamne bu ñe dina la leer na dina ca tek loxom nga tek ko ci suuf boko waxe lamay wax loko wax na du wax dedet bu genné jëlal ki tak ci ndige fiit ba sober bu joge ci lool wa nga ñew nga del ci waat sober ci wayay est nga setlu nga ibrahima legi ci keur gi la ibrahima da melni ko xamene tane beugutu ñoo gis ci keuram bi ma la ko gëna setlu way ci keur gi fi la nan di juto ne wasa peko mo bëgg sama doom di bo takku ko dul ko ci keur gi dekk ko fi ku bëgg sama doom nak da nga may bëgg gusagulo ko bañ doom bëgg nday mbaku bañ nday bëgg doom mo tak di wor sama doom la mëna sama jàng na ni ak na mo fi lay tok man faaru moko man ku bëgg doom bëgg nday ku bëgg nday bëgg doom Ibrahima ma dakk Ibrahima Ibrahima ni téléphone Allo? Oui. Ah, son est négatif. Va comment il y a les gens? D'accord, d'accord. Il est vraiment la seule chose que nous attendons tout de l'année dernière. Va bal mon mot de son mot. Voilà. Xala man da dama ñu lu ma neeru ñu lu ma
fille. D'accord. Anna, le flamme, pour te flamme à faire quand même. Qu'est-ce que man qui? Et où ma fille? Khalas. Kibre. Bismillah. Sans manga dana wax ñen ko tu xadi ñu dañu yegundo. Rewot ñu disanu. Da yalla bolé nak ñu nekk ben. Tay ji de bëgg nañu waxtaan. Ndax dafa melni temps yi dal da nga xawa soppé ku dal sans ci dal. Ndax kan du ko sa way ku tej mu xam. Te sama mam neen. Waxtaan lu neex bu ngeul. Te fim nekk ni nak wax deug ib. Buguma la tek ben lu nak rek sa kër gi ma amul nak jaxla lool mais tay nay waxtan nak ci lool tonne ci li fi nek moy da ngay no toll won digënté mo fass leen ngeen dëkk ak mal parce que sa dom lay seul muy di won ci mu rafet mais problème bi moy que bima len joxe yeen fu ngeen dekk ba nopi keur bi da ngeen ko xagn sama lo sando waaw ci nak ay sando mbak tal mo tal lu ko xagn ci keur gi xale bu tola tal ñu ko fi xej parce que bi ngeen fi dekkagul tal keur musu ko do tal musu la yendo all waxtu ma nak muy faq di fana di all kon so ngeen fi dekk sé lolou tambali daf may xawu ñu lanen ibrahima tala bu fekente ne jotna yaayam ni jotel ba motax mu mer bay genn kër gi way du sama yaay mi te du man mi khalas mais motax mané la bi ngeen fi ñewugul tala musu lo jotté ak yaayam ah xol ibrahima dafa am solo am ba dess xol eh dina sa gemmi dafa am nak lu am ba dess nak xayaan bala neex nga digg séri gis nga do ku jur te bëgg ko dang ko yar dañ la yar yow ba nga yar ba tay nga tok fi nga tok ndey ma xol domam jikom neex ko mu jubanti domam ba lañu ko jubanti ci Allah ba bon maintenant ngeen bal wala xam ku moy xaar bu di bon yoy ngeen ko man duma lel way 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 ba dam ne khalas dama ne xol sañu yag na jaar ku lu kuy accu aji ko sut yalla nga ak ñeex ma mu denc mu dul mbum ku jox sa kël mu sotti lako ci ki ma sa yaay bako eh lolou metti ma sa waxu soxna sama yu wax ni jël ki dal yow xeyu dal yow yow da nga xam ni yu ndam ma alaykum salam yaay boy naam cha sa va yaay sa va sa va nam mala la ma la ro yaay ndori ñu ni ma ngi soga ñew da nga ma ngi sax ni gis nga ko de way ani ibrahima da yewule dene ne la dafa rere ah hmm nga da lan wax ndey ma ngay nga melni bur ba dak mantom de mom bolé ci dagam janjer de moko raw ci ak bisar salon mama yo dem nga fa la waxo wala joge ni kon alhamdullah indi na ko de ha andi nga ko waye de nenam hmm na ko seuf na xul fu wo kon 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 tek ko fa sir la mo oyef bi ma melni eponse gusuma fu disse ndale nga xamanteni juroom ñaari pan lay def nga ciel mako bam set nga tour ko ñu yëkëti ko ba ca kaw ne ko ci tegg ni jël ndal ne ko tegg ci kawam juroom juroom ñaari pan sot ci kawam te ci ñetti mool ma xam ko ibrahim na du reer fi ne la du fi reer ma ne bu fi reerul ñu du reer yekkal ma reer bi la lal fu mu gëna lalo dagam lu mu tek ñu dil ma ginaal gi tegal ma ci ma lek ba sul geex la lu ngeen di xalaat mu xol ak ay joyo man lu ma sulmet rek joy man liggey yaay dot man dot ma liggey ti ni way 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 mu ma tema yu xowon dakar ñu wuy sima ay xale bi mo ñak jom yow lo joy liggey liggey yu xana nga fatte yalla yalla la sak dug len dama nga ci dal ñen tour ko tokay amatu fi mom day botal loxom da nga dem rek ni la damel ak tiñam demal neccal man dal lepp ngeen joy ko defal ma ci juroom ñaari beñuwar seufal mako dama ne ko sañ sa ku nu noy ta do wax ku nu ni ko ki suma digale mom limay digale mom billahi wallahi taala dina bëgg te xol lo xamanteni naan du ko def mu ko mpéré bañ dem ba dik man dal tay dal do babu wujju dal da nga bëgg la wujju
li rek keur bu ko deg dama bëgg wujju billahi dama son bëgg noppalu gis nga yow ay ka dem etats-unis comme yow ah ha man da boy am wujju da fekkal ba ma delu etats-unis nga soga am wujju nak yow kula takal wujju deg dakar nga def feuy fala di bamé jël congé dem etats-unis ci soy waji dama bëgg kuma ko top top ah lo sa wax la ak man ah et dama bëgg wujju kay li lu nekk ci sama xel ay way dimbali ma man assalamu alaykum wa alaykum assalam ayta yamo ça va bien Ibrahima la ngi ça va ça va alhamdoulillah alors akel ni sant yalla ça va ça va bien tam na la ah non ça va ça va dafa genn la tala mom kagn nga commencé dox bay genn ah xam xam na da fay waji mu ñaaral lool la wax jeex ah bo nangul ko lool ah lool la ko bëggal dana dama bëgg dem etats-unis ah xana jawolo bëgg yob bofu dama ne etats-unis de mom ma nga famu newon rek met neexalul ken ko am visa rek mën nga dem waay ko am bu jëtami mën nga dem da bax bo bay leen ngeen waxtaan wa bax na ko Ibrahima a tata la ok a tata la yamo tay lay do réaliser choono bi mëna yoy bobu leen mu jaaxal ma trop nak la la mëna sétane ci bir nakal bu mel non fima tok tay ben xol mala xol mu xalat ke nekkon nga suma jabar mu gis ke ñak na la tay da fay metti ci sama xol li ngay wax ni deug la ci nu mo wéré ci man ni dafa melni ko sax limay yek tay ni ci sama xol mu jëm ci yow dafa gëna metti lamu daan yek dafa gëna wër lamu daan yek te deguna deug go xamanteni yaam suma sañon yaam ndax nangu nga ma sayatal mu nek sey bo xamanteni dootul lek li ngay wax ni lu deggul ci yow wallah dafa wër lol man nit rek la teyit li ma defone ci adina metna torop met sama mbokk met kuma xam lama taxona gaday dem amerique fukki at ak juro ci yow mi la jog tay bo togaté fi di wax nan da nga bëgg ñu déllu mak yow mën na nek waye de ben raison sax budul won sax lo xamni ni luma bëgg la man ci sama xol amna lo xamni ni warna ma motiver ba tax mo delo ak yow muy dom sama dom ji ma am ya ko jur do waaw ma nga France ma bayyi ci ngone mais yam man musso ma ci wax dara dama la ko meuna wax nak condition yama genné sa kër nak ma def bama genn munuma la ko wona wax té jour bang may fassé may dem bobu ma ngi ëmp bu am ñetti wër jour bima jëlé décision annoncer la nouvelle bobu kéro nga ñëw fassé ma ya ma nga delu ci wax mako ma delu ci wax lako suma delu ci won wax lako ñu arranger digënté bi sa do may tax waye dotul don ngir man dotul don bëggé ma préférer nak né pat dem xamna rek lu teway lu ci kanam rawli pat dom goor la wala jigen goor dom ju goor te sa papa la ko tuddé pap Moussa yam ko ko fokk mo ñibisé mais yam né mo waw rek ñibisé mom dina ko def ndax mayewumako sannumako dama ko denkané té am lama xaar dina ñibisé ndax mom ci bopam bëgg na xam kan moy baye waye nak Ibrahima dina la wax lén lu bari wu lén mom bëgg na ñu def ko amna bénn endroit bo xamné bëgg na bala ñu jël bénn décision suñu digënté
ñu and fa ba paré yaama lolu yow ya ko yagal yow day sa liggéey bi ak bërebu liggéey kay bi mo la taxaju li ma la ci mëna wax nak ta mu leer ping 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 moy bo liñ ci jogul ci tejj la jëm han gis nga goor gi fi mu taxawé mom mi dé bu dul sen patron di borom société bi ciona gi ngeen am yépp nak ci mom mi la joggé yam beng lim wax ci yow bank so gis nga ci gëna jigen nga ci gëna jigen ju galaju ci gu takku gu am galaju nga ci gida ko gor ki bayal dimal ko xon ci ndir beng yam beng moma jox sa adresse bo tax na mu bëggon ñu waxtan tay wax ju leer waxu digënté julit ak morom gis nga wajjo ci gamo mo doon jëkkelu yaam beng bi mu tagul té sék légui dibu sa jaba dibu ibrahim té dibor mom moy jigen di nga mo ñu yobbi tolof tolof yi nekk yépp té bayal yalla jonne la xam xam bu wër bu amul ben lam lam té it gëm na ko dama ci jaaxal kay est ce que yalla dala jox xam xam bi bu nopi pour nga ci def ay tolof tolof ak sak sudur non té lolou boko setlu dafa melni yalla nga jaakarlo la ilaha illa huwa al-hayy wa atubu ilayh def nga lu ko gëna yiss ndax yalla dafa sak doomu adamay bu nopi ñu gënal ko ci lepp lu mu bind bu yow mi tok ci nga bokk mu jox la xam xam bu wër bu nopi nga wolbati ko di xex ak mom lo ci astaghfirullah bayal est ce que xamul nga ne ci sa xam xam bi nga yor da sa jarbat bi di dibo sukkandiko bo gëna bo gënne ndeyam ndeyu jëkërëm ci bir kër ga mu neewon bu nopi duggal fa jabotam ci sa xam xam bi nga yor le dibo sukkandiko bu na re tej société bu embauché jooni doomu adama bo man mi tok sebe ci la bokk man nak xawma dara luma la sant ndax doylo na yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa di nak wax di ma la wax tay mën tu lon ñak est ce xam nga ni yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ni wax ci alquran jang nga lepp lu way def ci aduna lu toll ni traftal ay ni lu bax wala lu bon bo tey di ngi tegg beug bay Allah yow bus bo jakarlo yalla ana lokay wax Allahu akbar assalamu alaykum wa alaykum salam ibrahim hey dal ya nagare sawa sawa ya excellent tobla kia bal na to go ibrahim goor gi mo de xamé mo lo comment da ngeen xamal sam yo mais ki ni jaay di wona gannaaw yalla nak lima la waxon yeb luma naxade won ci sama neegu sey bob di boroma ko tek xey suba takale mak mom joté wuñu dara amuñu ben problème mi ngi ni ak leneen ak leneen ak leneen liñu mëna wax yeb bari mom la don door di wax legi dama na ñu fi tew ni ñun ni fi tew ni man rek ma lañu mëna léral lu mëna dugg seen bop bi deug way la sama koy def bëggon na laaj ibrahim mi ben ak ben baat yo lay deglu ibrahim waaw digënté ak dibor waaw ak yaam mi kan la ci dëkk xam bal ki bama koy xam ay xalé yu ndaw lañu ñu bokk di jang man mi mom mi ak ki ak soxna ski dibo di suñu dëkk lo bo xamni daawul sax andax ñun
divorce bi may wajja tak soxna si la xamanté ak mom lu jitu lolu ma suñu xeq dara jaay da dafa am ben xam gu mënon gene bu tuddi Ibrahima ma nek ak mom mu ñu jang mu ne suñu dañe ba suñu jang jeex mu takuma mu am ben jang ko ñew rek sam ben xarit la sax nang ko sama loxo sey ak mom tara gëna moko poj dom moko poj ni jaay ah waaw xana tay da nga nan daf ma upp serigne ah serigne waaw deug la wax ni jaay yalla dimbalé ko jappalé yaay ni jaayam ya ko mëna jappalé ke yaay ma serigne gogum la wax deug la Dibo naam fam passé ra goy bu fekke lol dong serigne dongal fajna sa aajo yow man mi ma def liguey man mi ma ko def te bam koy def ñew na rek joytum salam ah mo ki okay yeen mom yalla mo len andi ah tok tok le am tok ngay and ak dab Ibrahima di wor ni nga ma da ñeum da bëgguma le dara kenn defula dara ni jaay li xew fi yeb yow Hmm. Yak sa ndey jito ci nakat ndax nima ko waxe leg mu mat ñaar fukki at ñew nga dali may fer kay fen wawa tek ko ci kaw ki ne dafa wutib serign ba gennal sa keur jeuker hmm nga ñew joytu ba nga ma joyto nak setuma ci dara ak mbokk dong la ci xol ba jël def limay def ba lor ki ak domam ngay ñew ci man may bëgg lu la neex ba lor ni ak fuñ doon liggey waye loolu yépp jeex na tay ay nija jeex na tay ay al ma ngi talal sama loxo yalla diko jéglu waye loolu yépp yeen ñi yëma ci duggal